xam nañ ne sa xol fees na mais boo nekkee di jooy TikTok di ko kii day mel ni ko xaru wala leneen TikTok day yàq live bi moo tax bii mënul yëg waaw am na ñu naan je peux l'aider aussi am na taxaw pour dimbali la mais da ngay expliquer problème yaa ngi ma doon expliquer sa problème mu waajur nga ne da leen a sàggane da leen seetaan nu mu demee. waaw. ba ko 2006. yëkkatil kàddu gi bu baax dégguñu la bu baax. en 2006 laa ko gëj a doom waa mu dem mais bi mu demee nag doon dem di laaj ay xaritam wala bu ma gisee ko dem dëkk bu mu nekk man ki trop dina ma xam nañ ko bu baax kuñ fi respecté ku yàlla baaxul sax ma ne bu ma laajee ñu bari buñ ma laajee ma ne maa ngi koy dégg rek laay wax parce que soo mënul weer sa bopp mënoo ko 2006 su ma ko woowee ba nii bi ma fexee ba am numéro day may xool ni ma koy gis nii en ligne des fois man na mu ko capturé profil am di ko xool parce que dama koy nam sama dama koy nam mi ma manqué mi ma bon mu bari dama koy woo du ma jël dama may taar du ma jël te damaa defe ne woon ne waajur ak lu mu mën a métti ma daan wax lu ma daan wax dama doom yow laa ci gën a bëgg papi warlu woon génn wala warlu woon génn damay jël photo di ko xool ba nii may waxee yow démb rek damay essayé di toog xëcc sama nekk tëj ko sama xol feesee rek ma jooy parce que bu li nekk sama dënd bu génn du baax sama mit maa ngi dégg ñu ne est-ce que dëddale wuñ leen sa papa lan lañ ko dëddale wuñu de lan moo ci dañ naa ci lu leer am na kuñ ma boole loon def ni ma dara pour sonn kenn di la laaj ngay dem loo am war koo dem di ko def ay ñaan nga julli tàllal yàlla say la saa yi ma jullee sama rukkoo bu mucc moom rek laa ci tudd sama siggee ma ñaan sama yaay saa yi ma jullee sama rukkoo bu mucc moom rek laa ci tudd damay taxaw ki ne nit damay jàkkaarloo yàlla te dëgg la sax damaa jàkkaarloo yàlla mais damay parce que bu dee woon sax may dem di ko ziar di ko defar ay place ndax way jur la mais gisuma ko mu ngi dund mu metti te da ngay dégg sax am na ñu bari ñu muy dimbali dimbali day ñëw ba fii ñu la woon preuve même la dama naa noonu la day liggéeyal yàlla noonu la day dimbali waate loolu ci ku ma wax loolu laa fekk ne après bu kooku waxee ba pare mu ne mu am koo xam ne sax may woo pour wax ma mais du ma jël appel boobu parce que damay bañ a dégg loo xamante ne ni dinaa toog 2 jours mu métti sama xol sama la xool du ma la sax bëgg a xool suñu ñeenti bët yi sax damaa xam ne da ngay forcer nekkul ci yow ma ne ko yàlla moo bind lu si ñu jaaxle dañ jël si fot ci moom moo tax damay nëppatu du ma bëgg sax di jooy di ko nëbb samay doom su ma jooy sama néeg laay dugg tëj ko su ma jooyee ba doy daal di naan sama ndox te dafa noonu lay tëddee ak sama xiif mais bu ma génnee da nga naan déedéet kii manquéwul dara loolu ngay mais sax yàlla nag lii lépp dafa bokk ci sama destin yàlla bu la bëggi jaamam da lay ten natt ay natt la parce que natt yi nag li tax ma metti mooy dafa bari ci lu tàng la amul lu set dèjà boo fekk dafa metti ay moom mi may toroxal ni waaye pour yàlla jéewoon na ma jamono jooy waaye nag boobu doom yi jooy nañu yàlla neewoon ne kii dinaa la boole waaye ñu jaam jabar sàngam man nangu natt bi waaye tamit damay ñaan yàlla ku ma mën a ñaan ma situation bi de nga xam ne dinaa toog ci toujours di ma jooy léegi yow bu nu bëggee gën a comprendre te jëkkër bi ngay sëyal kañ ngeen divorce ak lan moo andi divorce bi am na 6 ans 6 ans juróom benn divorce bi ci sa boobu la
bi mu ñëwee di ma lambaat ma ne ko yow yaa nekk xoolal sama loxo bi. gars yi ñu ñu mel tapoté mënu TikTok ma ko dina sax bàyyi live bi léegi kii na ko def na ko tamit léegi live bi dégg. tapoté leen s'il vous plaît. waaw léegi nga ne mënu ma ko fan la sax seen divorce jóge. ci jour boobu la ma ne ko sama loxo bi mënu ma koo teg sax nga may jéem a sàkku ndax ragaloon naa bu mooy njëkk bi nga accidenté ba nekk si métit mu ñëw di bi la ma jël accidenté mu tombé weeru koor waaye ñoo ndogal sa koor ma ne ko téere bàyyi ma woor ya ma dem ci la ñëwee di ma teg loxo ma ne ko yow xoolal sama loxo bi ak douleur bi boobu may teg sama loxo bi metti jàpp sama xol bi muy xoloo rek mu daal di jug ni ma nangam tàngal daal di jël li muy jël dem ci saal bi ma dugg teg ko ci saal fekk maam taat bu sëñ Fallou bu ma tegal boobu kalima dama bëgg sëñ Fallou mu ñëw jël sama loxo bi metti laa doon dóor ci loxo ci foto sëñ Fallou bi di ko sëñ Fallou may ma courage may ma ndëgër lay ma bàyyi kii day yàq sama àdduna ko def kalima ñëw daal di julli naa fi def mu toog du ma ko fàtte nekk 10h11 du matin wallaahi ak jour vendredi du ma ko fàtte sama àdduna ndax lépp dama ko natt ci sama xol bi la dugg mu ñëw dem ci salle ma fekk ko ne ko yow mu ne ma suur naa ne bii maa ngi sonn dama fàtte da ngay changé mais dafa mel ni lii la mu ne ma waaw soo amul foo jëm ba tey dem mais amoo foo jëm imaginer loolu te effectivement loolu moo am su may ànd ak moom ba heure bii ci lii nii dëgg la dëgg moom fu ma ci mënuma gérer lii liggéey yi ma doon def mooy di jaay mais des fois damay jaay mu échoué ndax samay doom dama li may jaay mënul leen yor dama leen di bëgg a toppatoo ku jigéen ki ku xaw a mat bëgguma mu soxla daraay ko bëgguma xool ci man dama bëgg a jàngal muñ. kon am ngeen doomi mag. am na ñeenti doom kenn ki dafa gaañ. xaadim moo gaañ mais ñëpp ñu ngi samay loxo mu xam loolu nag loolu la ma téye nii en otage léegi nag xëy na peut-être ma bëgg a téye nii su ma métti tamit boo dee mu samay doom trop ay sama doom yi man rek lañ xam kan yi sama doom yi xamuñu kenn. waaw léegi ba ngeen nekkee ngeen tas 6 ans. juróom-benn at seen sëy tas. si diggante bi takkaatunu sëy bi. déedéet. te yéen a ngi dëkk benn kër. benn kër. léegi mu ngi xëy di la jox dépense. déedéet. jox la dépense. ñetti doomam yi lay jox ku nekk 1000 francs pour man léegi nga xam ne ñoom la compter loolu ndekki ak léegi man dafa si génne comprendre nga waaye man fi ma jaar moo gën a métti fii bu gën a amul kenn fi ma jaar moo gën a métti su ma génnee kenn du xam ndax damaa fi amul problème kalima dama bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ma bokk damaa war a muñ man damaa war a doon muñ kat sama yaay dafa muñ ba pare dafa sonn sama yaay depuis bi ma juree ma xamee ko di jàng ba tey ci nii laa ko xamee man tamit ma demaat heure bii te pourtant duñu ay nit fu baax lañu bokk duñu ay nit ñu bon sama yaay jabootu jàmbur ko gënal jabootam xel mu rafet mu sell la yor jigéen ju sell la depuis bi ko sa papa wonee ginnaaw mu sëy ci borom këram gaañu xalaat waxee mu ne xalaatuma loolu man nag sama xol yàqu na parce que li nekk sama dënn kañ tey toute la journée sama point gauche bi day métti ba ma téye ko dama koy téye di tànn su ma dara métti sax doo naan ak su ma dimee jënd dara sama doom bi subaa lan la ñuy léegi li ngeen dëkk ci kër gi léegi yaa ngi ma doon expliqué nga ne ma jamono ji fi ngeen nekk nii moom mooy fay kër léegi encore une fois jamono ji yow da nga yaakaar ni que nekkatoo en sécurité parce que jour mën na ñëw mu faat la wala mu forcer la pour tëdd ak yow parce que yaa ngi naan mu ngi bëgg tëdd ak yow mais yow da ngay bañ. loolu la ma wax dama ko wax sax ne ma bu ma la siifee nag kay mënatuma wax ma ne ko boo ma siifee ba woo police mu ne ma woo leen ma ne ko wala nga rey ma wala ma mu ne ma ni nga reyante kat man du ma rey kat nit du ma kat set nit sama doom sax sama koy yett rek laa leen di waaye du ma leen tóor dama leen di woo rek ñoo ñu toog ma yett leen
xamal leen ne leen gis ngeen sama situation ñu ne ma waaw man leen góorgóorlu leen ngeen am jom bu ngeen góorgóorlu rek tuuti ngeen tekki wallaahi léegi moom dafa am beneen soxna wala amul soxna. xamal ma ko dara mais kër gi nga xam ne man contrat man maa ko def nga xam ne daf maa jàpp otage ci moo koy fay dëgg la parce que bu dee moom tey jii aw ma lu ko fay. léegi daal yow boo gisee nga toog ci kër gi c'est parce que moom mooy fay kër gi. moom moo koy fay mais fay rek la yam loolu njabootam sama doom ji ci barki démb bi rafet barki démb lay soog a jàng kon xam nga ni kon situation bi muy dund d'accord léegi ñu ngi jël yenn nit ñu yëg daal di wax léegi nga nekk di seetaan live bi après lu ci mën ci doon après dinañ lay jéem a jëlaat bu dee am nañu ñuy laaj léegi maa ngi kii nga nekk di naan ndox di dallu massa donc gars yi yaakaar naa ne lii metti na man sama xol dafa fees daw na yaram te nee naa leen bu mu ne affiché woon photo bi ngeen xool ko nga ne c'est pas vrai jigéen bu rafetee ni macha allah bu jongome wi nasàlla nan la ko góor mën a toroxalee ni billahi te boo gisee mu génn ñëw wax problème am mu yàgg ko dund c'est parce que sës na te balaa muy dem di naan aspirine di rey boppam mu def lii saxatane parce que ñu bari dañuy dund naqar ñu naan rus naa taxaw ci réseaux sociaux wax ko jël garab naan dee nga toogoon ci réseaux sociaux wax ko trouver ci solution moo ko ëpp solo du dëgg li ko dal métti na ba fu métti yam te jigéen ñu bari ñu ngi dund lu mel noonu parce que expliquer na leen lan moo andi divorce bi mooy yàlla dafa doog moom ak jëkkëram ñuy sëy ba am nañ seeni doom ñeent doom kenn ki génn na àdduna yàlla na ko yàlla yërëm jour mu accidenté mu gaañu ci loxo ñuy woo ko jëkkër ji ne ko sa soxna dafa accidenté faalewu leen mu soofantal leen bañ ko fajee ba pare mu ñëw tëdd ci kër gi ak loxom bu ñu bandaas jëkkër ji daal di dugg ci kër gi jékki-jékki commencé ko di ko raay dafa jongo ma nag macha allah dafa jongo ma nag yambar bu mu dajal bi tamit lenn rek la gis ci moom xale bu jigéen bi jongo ma na ñëw faj soxlaam sànq sax loolu laa ko wax téléphone mu ne ma exactement Kaliphone noonu la demee tëddee ma rek la ma soxlaa sa jabar mu ngi gaañu ñu wax la ko defoo ci dara ñu ngi bànd loxo bi taloo dara lu dul ñëw di ko kobos pour tëddeeg moom ak méttit bu mu am loolu rek day wane ne ko góor boobu xol bi wow na koŋ xale bu jigéen bi daal di ne waay yow ak ni ma gaañoo nii xanaa nga yërëm ma mu daal di koy saaga ndey moo ko wax bi mu ko saagee gis ngeen mu ne mu dem jël photo sëñ Fallou daal di dénk boppam sëñ Fallou ainsi de suite c'est la seen sëy tas mais ba seen sëy tasee ñu ngi dëkk ci benn kër pendant 6 ans ku góor ki di ko naqaral di ko mettital ba kër gi nu nekkoon yàlla dogal ñooñu soxla kër gi ñu déménager bi ñu déménager nag xale bu góor bi fi ñu dëkk jamono ji mooy fay luwaas xale bu jigéen bi di tëdd ci néeg bi xale bu góor bi di tëdd ci saal bi ak seeni doom mais xale bu góor bi day jékki-jékki rek bu xale yi génnee wala leneen mu daal di jóge ci saal bi fekk xale bu jigéen ci néeg bi di ko jéem a kobotu si lu ma jot a expliqué sax toog na greffage am teg ko noonu xale bu góor bi ñëw sànni greffage bi teg ko loxo xale bu jigéen bi fël loxo bi ne ko man du ma sa soxna danoo tas fekk xolam métti na si xale bu góor bi parce que am na jigéen yu mu doon sax bu doon xolam méttiwul même bu ñu tasee mën na jékki-jékki seytaane dugg leen ñu def mais moom xolam moo métti si xale bu góor bi ndax lu mu dund si coono nangulu ko parce que gis na ni finalement xale bu góor bi lu mu ko bëggee rek mooy di ko tëddee te nag loolu taxuloon mu dugg ci moom dafa amee naqar xale bu góor bi daal di koy fël daal di dem yoonam jékki-jékki day ñëwaat ci kër gi bu ñëwaatee tamit ne ana xale yi mu ne ko xale yi génn nañ mu daal di dugg bu duggee jéem ko tëddee xale bu jigéen bi driyanke la xam naa ni yambar la dajal mu ne ko du ci dal yéena ko dégg
léegi nag dam leen di jël benn par benn ngeen digal xale bu jigéen bi lan la war a def parce que moom nee na bu génnee fu mu jëm parce que amul lu mu faye fu mu dëkk coono boobu moo ko sonal bu amoon fu mu dëkk tay si guddi sax day dem pareeg si xale bu góor bi di ko gis parce que jour dina ñëw gëm na ne xale bu góor bi mën na ko rey moom loolu tiit na moo tax sax mu ñëw si réseaux sociaux yi pour wax coonam kon nag yàlla moo ko wax loolu balaa muy trop tard donc nag yéen ñi fi dugg ngeen wax waxu nit mu dégg lan ngeen di koy conseil ak kan moo pare pour dimbali ko ñu xool nan lañ ko dimbalee mu génn si situation bi yaayam tamit am na ñu naan chez sa mère est-ce que du mère yooyu nga xam ne dañoo dem rek loyu ji benn néeg parce que expliqué na leen nee na yaayam ñoom seen papa dañoo jékki-jékki rek papa ba muy dem dafa jékki-jékki dem fase seen yaay dem takk ji xaritu seen yaay te papa ji am na alal mu ngi bitim réew mu ngi dimbali yeneen nit mais ñoom du leen lijjanti ñu ngi naan est-ce que du dëddal ñu ne du dëddal doy na waar donc on commence on tape rek la famille comme moom mu ngi toog di déglu bu ko defee incha allahu rabbi ngeen xool lan ngeen di koy dolli ñu déglu waaw ñu solution daal la ñuy wër solution qu'est-ce qu'elle va faire qu'est-ce qu'elle doit faire